tasaro ak febar bi koy joxe moy ñak denc ñu denc ben soxna duñu nango denc ñaar duñu nango denc ñet ta al alam ko kul xol nañ ihsa'un nisa biñu defé sen calcul gis nañ ni nit ñi jigen ñi dañu upp goor ñi lu bare bare yalla ni mu xamé nak gis nga bamay daganal ñu denc ñaar ñet boba ba ñeen yalla xamoon na fan la toobi di tollu digënte jigen ak goor te bu goor ben goor bu nek dencion ben soxna ñi ci dess dañu muju rek bu len yalla dimbali wu lol ñu nek ci ay kacior ay ñaawteef te bu boba li jur moy wacc bindu yalla bimu ne denc len ben ñaar ñett ba ñent dem nañu ba ñoom gis nañu ni ñak be denc mo gëna waral tasarok yaqku yaqku yi te lolu xam ngeen ni mu ngi wacc bay ñew ci suñu rew yi ndax ñi ñu wax ay feminist ñu ngi jëm di xex lu mel nonu te lolu bokku na ci li jur ay yaqku yaq goor bu ne denc ben soxna dina am bu goor bu nekk dencé ben soxna amna ñett jigen ño xam luñu sey ba bañi dé lolu mom suñu borom mo natte nonu dundin mo natte non nim ñu bindé ñun ñu ëppuf te yit li goor ñi di dé yit gis nañ ño ëpp lu di ak jigen même pays yi nga xam dañu développer dem nañ ba gis ni li dé par bis ci goor mu upp li dé ci jigen té jigen ñu upp fouf luy juddu ci goor ñi kon bu ko nekk yémé ci ben bokku na ci li tassara ay ñaawté kon bu len di mer su ngeen démé ba ami borom kër bu len mer mu tak ñaar wala ñet na ngeen ci bolé ak ragal yalla gëm ni lolu dafa bokku ci li rafetal islam bokku li ci rafetal dundu nit ñi bokku ci li xex ak yaquté ak ñaawté fi xew ci am yentou sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax naan min khayri ma yattakhidhul mar'u fi dunyahu kay yastaqima dinahu qalbun kurun wa lisanun dhakirun wa zawjatun salihatun tu'inuhu bokuna ci li nga xamni nit ki dina ko am ci adunaam tax diinem teggu ci yoon mu am xol bu sant yalla xol bo xamni da fay bekk lepp lu yalla dogal ci mom xol bo xamni day bëgg yalla waye lamiñ wo xamni day tuddu yalla waye yalla may ko soxna su koy dimbali ci diinem yi bokku na ci yu tax nit ki dundam dal soxna so xamni dalay dimbali ba do xol dara ci biti dalay dimbali ba lepp lo bëgg gis ci tar gis ko ci mom dimbali sa jëkër nak bokku na ci fo tollu di rafet ci kanamam ba du mëna xol leneen ndax ay bëtt dafa doy wa waye bo fexé ba rafet ci kanam mom ci say jikko ci say melokan ci say doxalin bu do am jotu khalat lenen wala muy jema dem fenen lolou bokku na ci li jubal ak dinem yastaqima dinahu cheikhna cheikh ahmad bamba radiyallahu an serigne touba mu ngay wax nan zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birr ya mu'in bokko na ci ñaanam buy ñaan day wax yalla yalla nga may soxna so xam damay dimbal ci ragal yalla ak rafetal yow mi nga xam ya aju dimbal wa kon bi zawjatan salihatan tu'inu